naan Mame Ndiaye Savon damaa dugal sama xaalis fii laa ko dugal mënuma ci dara mënuma ci dara ba dara booloo li ma mën mooy indil leen produit bu baax wàññil leen ngeen jënd waaye soo leen jëlee seen xaalis sànni ko mënuma ci dara dimbalee leen ma loolu yow Xabane Fall at mi nga yow saa kii nu mu tudd Mina at mi nga te Mina dafa yor doom ju ndaw kee tamit dafay sëy amul jot nu mu tudd taalibe seex mënuñu di contrôler chaque minute mais ku ko jàpp am na ci ñoo xam ne moom seen xaalis parce que Seydina Mohamed moo raw suufu armel kenn du ko lekk dinañ la topp ba jàpp la dinañ la topp ba jàpp la dinañ la topp ba jàpp la comme nag yow dangaa ñàkk jom woo Xabane woowoon na fi seen famille bis bu ñu la jàppee dañuy jaral ñu jël Touba dem jël oto bi dem ba Touba xale bu góor bi Touba la dëkk Touba la dëkk te bis boo ma jaralee taal sama oto bi ñëw ba Touba barki Seydina Mohamed say famille dinañ jooy xàccet ndax duma la baal bu dee jigéen buy sàcc sax mën nga koo baal ndax di nga ne day dolli njël wala jigéen bi lii moo ko tax a sàcc wala lii waaye góor gu ne léngaaral mel ni basante taxaw ci internet bi di sàcc te dawoo dara duma la baal arnaqueur boobu laay arnaqueur sàcc boobu naan man la Mame Ndiaye Savon boo ko woowee dala naan man la Xabane validel dala naan man la Xabane validel comme nag yow la Xabane nañu validé seen waa kër nag xaw ma ndax xam nañ ni yow la xamuñu ndax xamuñu yow nga ndax si nga leen di jox dépense woowoon nañ la fi ba jot sa mag bu góor ba mu ñaan ñu bàyyi bii baade bu yoboo mu xam ni duñu bàyyi waaw kay may leen ma naan sama tee bi ñëw bisimilah tee rek laay naan léegi bu tàng jër wax ba ñaq tooñ baaxul Touba nga dëkk Touba de ñëpp a dëkk xamuñu sàcc Touba nit ñu riis a fa dëkk nit ñu am personnalité ñoo xam ne sëñ Bamba rek a leen ñor bu ñu dee mbaxal sax dañuy doyloo seen mbaxal mi waaye yow nga dëkk biir Touba di def lii xamal ni localisé lañ ba yaa nga Touba dañoo amagut sa jot rek biñ la localisé Touba nga nekk amaguñ sa jot xoolal dañuy jël sunu temps comme ni ngay jëlee sa temps di sàcc noonu la ñuy jëlee sunu temps ñun sàccal bu baax kan la yow Fatou. waxal ak Demba moom mi ngi retour 15 000 mu war a verser 161 000 jox ma 151 000 mu des 10 000 mu ne moom daa am gàmm bu war a yóbbu. Demba yow amoo jom. dugguma ci loolu. yow amoo jom. yow amoo jom. amoo jom yëg nga ne am na benn livreur bu ma aj 10 jours dama nga lijjanti 10 000 bu ma la ajaatee dina. Moussa man daa am client moo woo léegi ne ma livré ko ko moo tax dugaluma ko quoi. livré ba ñëw ba doo ko versé lépp waaye mu indi fi benn gam naan ma. fay ko fay ko tëjal ma sama buntu nga fay ko dem ba maytul erreur yi fa tëjal sama buntu. Fatou du leen may dara. boo nee na ne dangaa seytaane jëlal diine yam yi nga aj ko 10 jours loolu koy c'est simple jarul xuloo jarul xeex livreur yi li ma leen def leen noonu ku ci def loo war te def aj ko 10 jours xiif di ko rey comme ñëw di livrer ñu wax la nga ne dangaa seytaane ngay xas nit ñi naan leen dañoo seytaane Demba tëjal ma sama porte tëjal ma sama porte tëj ko waa tëjal ma sama porte tëjal ma te bu may directeur bu duggati fii Demba mi dàq naa ko jëlal leen ma samay bagage lépp lu mu fi am dàq naa ko na dem yoonam ana Fallou comme moom lu fa nit ñemewut a def moom moo taxaw di ko fi def lu tey nga fi tey mooy sa dernière livraison fii may ma rek Fallou Xabane kaay wol ma Fallou nga jox ma ko Fatou
sa dagga santa bi na doy wool ma Fall yabaate mënut a weesu ñu ñëw ne la fayal sa 10 000 nga taxaw naan ki borom kees bi seytaane nga ci livreur boo xam ne loo liggéey sa poste sa kër nga koy yóbbu yabaate ak réew wool ma Fall moom tey la fi dernière livraison 78 418 05 94 77 360 dañoo yabaate de sama livreur yi ak ñoo yabaate caissier lañ dem di livrer ci di verser mu manqué ñu ne ko demal nga indi xaas bi mu taxaw ci caissier naan ko seytaane nga te yow loo liggéey sa poste nga koy def boo Demba mbaa doo ko ñaanalati waaw kay pare nga ci na leer allo Demba danga koo joxoon livraison Fallou Demba danga koo joxoon livraison tey joxagoo ko ah nga ne waaw moom pare na fi dootul livré ti dàq naa ko bu mu fi livré ti tëjee ma sama porte boobu Fallou bu mu ko joxati Fatou Demba bu mu ñëwaat ci kees boobu yow bu ñu la joxee livraison samedi nga dem livrer ji ba ñëw balaa ngaa ñëw boo ñëwee bu ñu la joxaat livraison lan nga war a def joxe li ñu la joxoon samedi nga ñëw di verser li ñu la joxoon samedi mu manqué 10 000 que caissière bi ne la du ma ko jël tant que 10 000 bi matul nga ne ko yow dangaa seytaane léegi na dem nu réew xale yi dañu réew te koo ci dàq duñu xam lan la doo duggat ci palaab bi mooy sa dernière barki démb la fi def lu ne weng 200 000 yóbbu ko ba ñu gàmmoo ba tey ma woo ko indi ma sama xaas mu indi ko ma aj ko nit ñi di ñaan ba ma may ko tey mu xëy defaat leen nag génn ci biti du fii ngay livré te demal taxaw buntu Pikine xaj yi tamit sonal nañ ma sama xaj yi ñoo ma la jël lii ngeen di def sax yéen tamit àq la man problème mu xaj problème mu livreur problème mu employé mooy sama naqaru àddina xaj yee ma la jël yokkal ma kii bi yokk ko xam naa ni maa ëpp naqar ci àddina su ma jooyee ci xaj yi tourné xool livreur yi tourné waat xool employé sama àdduna yàqu waaye man ñi duma yaakaar yëpp ma yëpp ñàkk fayda yooyu new ma ci man dama bëgg xoolal am na sama livreur yoo xam ne dañoo diiña am personnalité lu ne laa séq ak ñoom damay romb sax ma leen di tooñ ñu may xas ma leen di xas suñu ñëwee dignité la ñu ñëwee ci place salaamaaleykum maaleykum ay waay bal sa ay man tey la yow kat xoolal de gën naan na ba daw xoolal suñu ñëwee fulla lañ toogee ci place bi ak personnalité salaamaaleykum maaleykum salaam ñu ambiance maire bu tojotoo bi ma xas leen ñu ñëw verser seen verser su ma yoon nekkul ci ñoom seen kees ñu dem verser dem seen yoon dem toog seen ban ñu ñëw woo leen jox leen seen livraison fii livraison bi dafa neex yaa ngi dégg da ngay livrer bu añ jotee nga añ ba suur lekk ba suur naan ba màndi yow loo livrer sa poche nga koy def yow loo livrer sa poche nga koy dugal yow loo livrer sa poche nga ko dugal waaw kay ñaari suba lay jeex kii bi promo bi ñaari promo bi suba lay jeex 8000 francs bi suba day dem ci 10 000 francs mardi lay jeex suba la mardi yaa ngi dégg yow loo livré def ci sa poche yow loo livré rek def ci sa poche laajuñu la juuti laajuñu la dara waaye dañoo réew a réew am na ci ñoo xam dañoo am personnalité bu ñu ñëwee li leen fi indi mooy jël seen livraison livré ji ñëw ñibbisi amuñu benn employé xaar ma yàlla waaye am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ jom amuñu jom ñàkk rasu te yow bu ma la jëlee xam nga lan moo taxoon ma jël la comme nag dangaa réew dégagé vous dégagé yow fii doo fi livré te may dund xanaa ma dee soixante-dix-huit 418 05 94 ñaari dio yi suba lay jeex promo bi day dellu ci 10 000 francs te da ngeen koy jënd par force ndax dio bi li ngeen ci gis loolu laa ci gis démb dama cee sangu ba jékki-jékki saay di laaj ndax man nit laa boo réewee doo dem di liggéey ci ay mbooloo boo réewee da nga yem seen kër boo réewee doo liggéey ci mbooloo
fii doo fi livré doo livré West Foire xaama woote West Foire doo leen ay caga maa gën a doon caga du ngeen caga du ngeen ay bandi yow pare nga livré fii Njallu ci loo nekk yaa ngi ci jàmm say livreur génn na wala génnagul waa Demba bu fa ñëwee bu ko jox livraison dama ko dàq fii waaw moom benn livraison la génnee bi léegi ñu ñëw fii 78 418 05 94 77 369 04 45 78 300 04 12 ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa livré leen ko lii nii gamme bi ma leen tegal nii 8000 francs lay jar mooy gel de douche bi ak savon bi léegi nag fii ak suba la mardi day dellu ci 10 000 francs pour yéen ñi nga xam ne yéen a koy jënd mode de utilisation bi defe naa mi ngi ci internet bi ñëpp a ko xam su ñëwee nii rek nga koy utiliser nii nga koy utiliser nii nga sangu ba set tubaarikàlla macha allah nga xam doo am benn problème doo am benn acné yaa ngi dégg 78 418 05 94 77 369 04 45 78 300 04 12 ngeen woote téléphone léegi nag ñu ñëw ci gaamu Fatou Diaw bi mën ngeen a woote nañu indi commande